عنه نهى الواحد القاري عن الدابي فرادي ومثني أدبر سملين نبذت به أرلنا سايد وصفت عليه السلام خير مغن مكنه نصافته كل من العيد ndax ku ko xool ci sa bopp moom mu métti lool métti na trop trop wallahi métti na وصفى بأمري ودار الموت نويت بما الاختير شكرا بخدمة لخير الورى من مخفى المعين كتبت وكل فاء رخى الصنب وسرك وقبل استرى ربي لسبته ترك كلامي ونيتي وفهلي توجهت إلى من كفاني سوى والدر وسك كفاني في صنمان من جملة الإداء ولقاد أحبابا بمصر نسك كتبت وقصدي سكر ربي مقاتبا لمن هبوا عنك الكنيسة زادنك كرمت وفخت الكل يا خير مرسل عليك صلاة تجيب وأعجل المسك كسفت دجانا وأرسلتنا من عليك سلام نور يزيبنك كروبي يا مفتاح هني جلوتا وقبل لداسة والجلالك كسوتكما تمت ساله رجائها ومن قبلي خلصت يا خير من فكا كسبت دجا قلبي وكلي أميت بيبس اللسيم مستكى مستكنك كؤوسك تسقيني بأعصاب سارة ولي خط فيلا أخجل البحر والفلكا كتابك ديني وهو قلي ومونسي هداني بلادي ونفسي بسك كتاب كريم kas dafa am noo xamante ni moom la bindoo am na marché yoo xamante ni état bi moo ko tabax ci béréb bu nekk espace public am na marché yoo xamante ni maire yi ñoo ko tabax mais marché Ocass ni mu bindoo ci ay kër ak ci ay place la yoo xamante ni seen ay borom ñoo ko moom wala ñi ko moom dañ ko luyee ñeneen loolu nag moo gën a naqaree xaw a defar tuuti foo xamante ni état bi moo ko moom wala maire yi moo ko moom loolu dafay laaj waxtaan boo xamante ni dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi waxtaan ci ak ñi nga xamante ni tamit ñoo moom place yi loolu mooy li nga xamante ni mooy jafe-jafe bi ci gën a kawe bon sëriñ seeni xam na li may wax tey boo ñëwoon tey fii bëgg fi defaraat waxtaan wu yaatu lay laaj waaye ñi ko seq tamit il faut que ñu ànd ci li nga xamante ni moom lañ leen bëgg a defaral loolu mooy particularité bi waaw xam nga loolu soo seetloo naka jekk saa yu amee tiis bu am muy marché wala feneen gouvernement bi loolu mooy rôle am président de la république bi mbir bi amee dama ko yëgal mu daal di may jox ndigal ci saasi ni ma na nga woo sëriñ bi nga wax ko sëriñ bi ma ko wooyee man maa ko yëgal ni ko jot naa ndigalu président de la république son excellence Macky Sall ngir dem Touba waaye laata may yegg sax dinaa coordonné ak le général des sapeurs pompiers nga xamante ni li ñu amoon fii ci Touba ci engin bi ñu seetloo ni dayob lakk bi toll dañu itteewoon indi lépp lu ñu wër fii ci Touba ci ay wàllu machine engin ak liy fay lakk moo tax soo seetloo oto yi yegg si jóge nañ Daaru Muxti jóge nañ Diourbel jóge nañ Bambey jóge nañ Gossas jóge nañ Kaolack jóge nañ Fass Barigo donc foofu yëpp ci saasi dañ leen woo ni bu kenn toog na ñëpp ñëw jubal si Touba mën a fay lakk gi am na lu fi jot a yàqu mais bu fekkonte ni ñooñu ñëpp ñëwuñu woon dina gën a metti te dina gën a xañ na weesu fii loolu nag mooy rôle état réactivité la bu jéye amee ci saase bala moo yàgg li gën mooy jéye bañ a am mais saa yu amee tamit ci saase war nañ organiser secours yi ci diir bu gàtt li nga xamante ni moom mooy jéye jooju ñu indi ci saafara loolu mooy li nga xamante ni def nañ ko